wa barakaatu mbokk ñu leen ziar waat te ñaanal leen jàmm yéen ci Diasar TV te altine fanweeri fan ci weeru décembre 2024 ñu ci xibaar yi dañ koy door rek kii di président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye moom nag suba war naa def message à la nation maanaam suba war naa adressé Sénégalais yi wax ak ñoom ci atum 2024 bi nga xam ne mi ngi tàggoo fa mu ko war a def nag mooy RTS télévision nationale bu juróom-ñetti waxtu jotee Sénégalais yëpp danañ ko bàyyi xel mu parce que yéen wax ak waa réew mi. mooy Pape Ibrahima Faye nag moom mi nga xamante ne ci moo nekkoon ancien directeur général du fonds d'entretien routier moom nag dañ ko convoqué suba ci mardi gi ñu def loolu rek ñooy section recherche gendarmerie ñoom ñoo ko convoqué ci mardi gi comme moom Pape Ibrahima Faye war naa wuji convocation bi nga xam ne si section recherche jox nañ ko. dañuy dem fële ca cité Fadia benn dongob daara bu tudd ci Mohamed Diop amoon fukki at ak benn moo fa faatu moo fa génn àdduna daal li ñu wax nag mooy maître coranique bi ko doon jàngal moo ko dóor ba mu faatu la papa ji xamle mu ne sax faatu na lu yàgg te yëgaluñ ko dañ ko doon nëbb moom nag mi ngi xaar autopsie ba xam lan lay wane waaye daal la ma xamle mooy ki ko doon jàngal moom moo ko faat. day dem fële ca diwaanu Thiès préfet nag moom aj na nawetaan ya ba jëmi jamono maanaam li wër Thiès yëpp aj na seeni nawetaan maanaam nee na lu ko waral mooy violence bi nga xam ne bari na te bu match yi jeexee tamit askan wi coono yi nga xamante ni si maanaam ñu ngi koy jànkuwante ci ay violence yu dul jeex moo tax mu ajani nawetaan ya ba ca kanam. dañuy dem fële ca Yoff tamit benn xale bu jigéen bu am 22 ans moom lañ fa violé moom nag dañ ko teg paaka dañ koo menacé daal teg ko paaka daal di koy violé loolu suñu naataangoo yi nga xam ne ñu ngi Sénégal xamle mbokk yi ñu leen di jaajëfal ci xibaaru guddi gi dinañ ñëw ci yeneen xibaar bu suba ak jàmm incha allah ñu leen ñaan ngeen abonné te partagé ci Diasar TV.